salaatul faatihi soo koy jàng sa bàkkaar yi day lakku comme ni ñax ni ko safara di lakkee. moo tax lu waay man ci góorgóorlu na góorgóorlu ci bëri lu muy julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy fukkeeli kafaara bi ak juróom. bokk na ci wax ji yonent bi waxoon benn waaye ñëw tawat ko ne ko damaa bëri bàkkaar de bay jooy yonent bi ne ko waxal lii allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. waaje wax ko benn mu ne ko waxaat ko mu ne ko ñaar mu waxaat ko ba mu ñett mu ne ko doy na sa bàkkaar yi yàlla jéggal na la ko. moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. lu mu gàtt-gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi lu mu gàtt-gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi soo mënee def lu ko ëpp nag mu gën a baaxati lu